xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xam ne ci page Facebook am di xam ne nag niki tey jii nag ginnaaw tukkeem ba nga xam ne nag amal na ko foofii ci réewum Qatar tase na fa ak kii nga xam ne moom moo di ancien ministre bu Sénégal di wuyoo ci Karim Wade waaye itam nekk doom ci ki nga xam ne nag moom moo di ancien président bu Sénégal di Abdoulaye Wade waaye itam ñu waxtaan ci li nga xam ne nag moom moo di wàllum économie waaye itam waxtaan ci wàllu politique ak dundinu li nga xam ne nag moom moo di réew mi kon nag mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne nag moom moo di Karim Wade fas yéene naa jàppale li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne nag amoon na fi jafe-jafe ak nguur ga nga xam ne nag moo fi nekkoon di nguuru ko Macky Sall waraloon nag mu gàddaay dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Qatar nekk itam koo xam ne ku ñu gëjoon dégg la lool waaye itam gëj a gis li nga xam ne nag moom moo di ay nataalam niki tey ji nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañuy wanale ak moom kon nag mën nañoo jàpp ne Sénégal dina am chance bu rëy ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi la mu wuti foofee nga xam ne nag moom mu di ca réewum Qatar wala sax Émirats arabes bi mu di wàllum ay partenaire rek li nga xam ne nag moom moo di day li nga xam ne nag dafay jariñ réew mi di réewum Sénégal kon nag mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne moom moo fi nekkoon ancien ministre ci Sénégal waaye itam nekk doom ci ancien président bu Sénégal mën nañoo am yaakaar ne dina jàppale li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal. Karim Meïssa Wade nag mën nañoo jàpp ne ëllëgati si biir danañu ko gis ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal waaye itam am nañu yaakaar ne dina jàppale bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ànd ci ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye